Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi. suba su ne 8h30 jotee altine ba àjjuma. Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. Teuss di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeurs. Teuss ak Ahmed Aïdara. Yore dem nga bay ma man way naa laay yore wetal nga ma man way naa laay. asalaamaaleykum. waaleykum salaam alaaji këppal ma ko. waaleykum salaam wa rahmatulah. demaat na. yaa nga ca. baax na. ok yaa nga ca. yow nag maa mi baax na. man waaw këfin gaa ngi ñëw maa ngi koy yëg. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. wa barakaatu. ñu ngi leen di siyaar bu baax. ñu delloo ziar bu wér waaye Alaaji Mansour naka suba gi. sant yàlla alhamdulilah. mantu noo yeewoo. waaye nii rek. sant yàlla bu baax. waaj appel bi rek. dëgg la de appel gi daanaka dafa mel ni àjjuma la de gannaaw suba. àjjuma ak samedi waaw incha allah yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm. miin. àjjuma ak samedi. démb moom ñu ngi woon ca Kazu Rajab ga ca Touba. waaw ca Kazu Rajab ga. di ndokkeel bu baax sëñ Abou Xalif bu sëñ Fallou. ndeysaan. sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. ma koy nuyu bu baax di ko ziar ci suba gi. sëñ bi Mbacke yàlla guddal fanam. sëñ Abdou Fatah Falilou. ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. neexoon na de wax dëgg yàlla màggal ga day tubaarkàlla. neexoon na lool. mbaa fàttewu leen ñu ci ñaan. déedéet fàttewuñu leen ci ñaan. yàlla nangu ñaan yëpp. amiin yaa rabbal alamin. amiin yaa rabbal alamin. waa na ngeen def. ziar. mbaa naan ngeen buy bi ngeen xëyee. buy. man de te anditi nga beneen garab. yàlla. naanoo leen buy. Baadu dañ laa waxati ay vertu. utilité buy lan la. bàyyi ji ma wax naa ma dañ laa waxati. man muy lijjanti ba xam buy lu muy jàng nga ma dañ laa waxati. buy. man kat moom këfin gi moom. waa kay baax na. xam nga boo ni buy sama xel day dem ndeysaan ci sunu xarit bi jibi ca gore te indiloon ñu ragu ñàmbi gi. Jibril Seck waaw. lépp ci sama mbaaxum ñàmbi gi ñu xamaloon rek. Jibril Seck moo ñu jural ragu gu neex googu laaw la cat jibi ñu ngi leen nuyu bu baax. moom lettre bu baax bi bu neex bi mu adressé président de la République. waaw. moom jibi de. waaw wallaahi lettre bu neex. demandé ko nag mu ñëw nag def conseil des ministres foofee ca Gorée pour découvrir cosaan la nekk ci Gorée. meew mi ngeen di jënd di naan dey. la muy def ci yéen dey la buy di dafa ko gën. waaw buy. buy la muy faj bari na de. wallaahi yàlla xam na ko. bu ngeen dee nàmpal de leen ko naan lu yokk meew. bu ngeen amee biir yooyu di mettee ka ndaw moom amu ci moom. vitamine C gii. buy ci ëpp doole ma ci teg tànk. bu ngeen ko bëggee bu ngeen xëyee xaw a tàyyal naan leen weeru buy bu ndaw. waaw. te antibiotique la nag. yokkaat ko ci boobu itam yaa doon jëm si. yow naan te nga de. baax na itam ci góor. moom buy. lu muy def ci góor. dina ko dimbali ci yokk ay ferñeentam. ferñeentay góor. non baax na lool buy. waaw dina ko dimbali ci yu bëri daal. waaw buy. moom daal buy la. noonu la baaxee ci ku amee kii tamit biir buy daw. waaw da koy arrêté ci bu gaaw stoppé. waaw baax na li ngeen xam njëriñal buy de. buy rek ak mbiskit bisko. mbiskit suñu partenaire yooyu. ak a neex. wax indi nañu koy ndekkee xale yi. waaw di ko ndekkee. xale yi day bëgg nañ ko. ak mag ñi itam bëgg nañ ko.
daa saf bonbon. war nañu ci indil nag paquet ñuy mus. walaay wax nga dëgg. bonbon da lay saf. waaw nañ ci indi paquet nag ñuy mus. dafa saf bonbon. dëgg la de waaw bis ko tamit dëgg la de yow Mantulaay dañ ko war a indi ñu yóbbul ci sama doom ya nekk ci Cambérène de. waaw surtout ci wàccaayu nu mu tudd. séddale ko xale. appel gi waaw di séddale ko xale yi. Fatou ngay doxal loolu. mag ñi doxal kii te ci yëngal ci seeni ngam itam. Fatou ngay doxal loolu. waaw andil ma fi benn loo. waaw jox ma su Diop El Hadj Ahmed Aïdara Simer Diop ak ñi ci des ñoom itam ñu séddale seen njaboot. ñi ci des. suba ak jàmm mooy 4 avril itam. inchallah feetu indépendance bu Sénégal. juróom fukki at ak juróom-ñeent bi ñu moomee suñu bopp ak léegi. wallaay. bientôt ndey ñu nekk ñu dugg 3e âge incha allah. ci wàllu indépendance. am juróom benn fukki at. léegi nag 3e âge moom. war na nekk. yow alaaji bis ko yaa ngi ci yoon bi. ah waaw Fatmata Gueye nee na mu ngi koy. nee na mi ngi koy yónnee léegi nii sama tout de daanaan suite. Fatou yow it namm naa la Fatou gëj naa la dégg de Fatou del woote ak efficace. Fatou de. balaa ñuy jug daal na ñëw rek comme nee nga yaa ngi koy yónnee Fatou Gueye. na gaaw de. vraiment. Fatou Gueye daal nee na ma mu ngi yónnee léegi bisko yi. nañ ko xaarandi. yaxanal ngaami tuuti en attendant. maa la ko wax de yow si Fatou de xam naa Fatou nag moom. moom du indi par tuuti. déedéet. ndax moom boo nekkoo benn pagu ndox. waaw mu jox la 12. yëfi grossiste wala 25 moom noonu lay def. moom boo ko laajee boisson wala jus. nga ne ko benn pack mu indi la Fatou 30 la lay jox. maa la wax loolu ngeen di wax ni ay dóor a ngi ci bëgg a lax. déedéet raxasu ci moom Fatou xam na li ñuy wax. xanaa yéen a gën a xam Fatou xanaa kon yéen a ngeen maa gën a xam Fatou. Fatou Gueye ñun xam naa ci moom teraanga daal. yéen daal yéen a ma gën a xam Fatou. déedéet Alaaji xam nga Fatou Gueye wala xamoo Fatou Gueye. xam naa fa évidemment. waaw léegi nag li ñuy wax ci moom xam nga ko wala xamoo ko. déedéet xaw ma ko. ngeen di wax ni da xaw ci moom. oui ma moom li muy wax nii mooy dóor yi. Fatou Pak non. Fatou Pak la ko kër gi di wooye Fatou Pak. yéen li ngeen di wax yéen a ko xam man xaw ma ko. waaw ñun xam nañu ko. xaw ma nag dafa coïncider ak ku bëgg a ñaanaleen paki ndox. déedéet. wala mu coïncider ku bëgg a ñaanaale ay paki boisson. déedéet. waaye dafa mel ni xaw mi jox ngeen ko taabu mu am. xaw ma bëgg koo jaay la ci jamonoy tool kii. oui ma. wala ndax bëgg kii tudd bañ ko fee bàyyi. wala xaw ma la mais léegi Mantulaay mais. Alaaji kër gi dañoo xam ni Fatou Gueye loolu la baaxoo. mais man ci maanaam indi ay pak. man ci kër gi laa nekk te boo ko laajee benn 20 la lay jox. laajal ma Simeer na xam na Fatmata Gueye. man ci kër gi laa nekk nekkuma fi. xam nga Fatmata Gueye. yot Fatou loolu dama ko jottali. Fatou loolu dama la koy message. li la Simeer wax. bàyyi ba message la ko rek. am na la woote téléphone. waaw léegi maag Simeer ñoo bokk njàmbat li nag mais maa ngi la koy message léegi. Fatou kañ nga maa woo. yéen daal defe naa ni ngeen xëyee Fatou ni ngeen xëyee Fatou ah. Simeer xam nga gone yi. Simeer gone yi maa leen mag. Simeer bul yàq bagage maa leen jiitu ci microphone. bu yàq bagage man bu gàllan bàyyi sama volume bi. man sama kafin gi bal la. bii la waa kay bu gàllan ji bi xam naa fi ñu waxee. tagg gi ñu xëy di ko tagg Fatou Gueye. non Fatmata Gueye man maa leen njëkk a xam Fatou Gueye. ngeen leen ko pratiquer waaye daal baax gi ngeen wax. moom baax na lool. waaye nag. baax ci ban sens yi ngeen wax ci douzaine yi ngeen di wax nii. pak yeeg bisco bi la ñu wax. gaaw gi ci boisson gaaw gi ci ndox ak yooyu yëpp. waaw ak bisco. yii moom xam na loolu ci man ni ma déggee yaxu wax. dañuy dóor Fatou Gueye. bàyyil yàq yi nag ci tey ci yéen. li ma dégg yàqu wax mooy ñàkkul ci yéen ku am xew-xew gu dafa soxla ay pagi ndox ak i pagi boisson tax mu koy dóor Fatou ndax ñun ci jamono yi biscuit la ñu nekk. comme biscuit gi ñuy ndékkee lu ci indi ay Fatou day joxe douzaine ci ndox day joxe douzaine. ci boisson dama la jox exemple rek man damaa mus a gis Fatou joxe douzaine. Fatou man de gañ nga maa woo téléphone. Fatou sax nee na fi ma gisee foofu la. message Fatou ngi nii. Fatou Gueye yaa wax loolu. nee na ma walaay tu as bien vu nag. Fatou yaa wax loolu Fatou nangul sax ñu dóor la nag bu dee ay dóor la. waaw Fatou waa baax na. yàlla def na ne nag wax dëgg yàlla. da ngay woote di joxe ay teraanga. mën nga maa woo. del woote mais nag gis nga Mantulaay. Ila Touba bii. ca buy dugg Touba. kilifa yi nañ ko xoolaat. Baadu. yàlla xam na ko. lu xew. embouteillage yu 5 kilomètres. ñun démb yàlla xam na ni 16 heures war nañu fee fekk. Dakar. ñun suñu kaaw popp ñun dong du moo ñu intéressé mais réalité bi am. parce que bari na ci ay Séné ñun dañu dem ba suñu réservoir dem ba vide. ndax embouteillage comme oto amet bu mag bi day naan dañu mujj obligé woo booy Issa mu jëndaatal ñu 20 litres. indil ñu ko ñu sottiwaat ko ci pour mën a dugg Touba. parce que midi la ñu egg ci
embouteillage midi ba 16h47 la ñu génn la ñu fay péage. lan midi ba 16h47. pour dugg fan Touba. pour dugg Touba. agsi nañu Touba mais mënuñu. dugg ci biir accéder waaw midi. embouteillage bu 5 kilomètres non Touba ba Bambey. mais def ngeen plus de ñaata 4 heures de temps. ñetti yoon aller retour Touba ñetti yoon aller retour équivalence ñetti yoonu aller retour def nañu ko ci diggante lu matul 3 kilomètres. waaw ñun te daf ñuy wóor ni ñun li ñu romb ci oto ak li départ wax ñoo dab embouteillage bi demoon na ba occupé am na ñu jox ay infos ci ni daanaka egg na Bambey léegi na jël autoroute mu gaaw nga ñëw bu ëgg si Touba mënoo dugg Touba vraiment comme foofu la jeexee foofu la muy Touba war nañu def de telle sorte que péage yi vraiment au moins mu mat sax 20. am nañu possibilité bii. c'est-à-dire que liggéey bu sotti moom moo xaw a tës suñu kilifa yi. ndax yonent bi nee na nag li gën ci mbir mi mooy ci cëppaandaw ja xayru umuri xawaatimuha. daw Dakar Touba 1 heure de temps. def buntu Touba. 5 heures de temps itam. xëy mënu koo nangu. yeneen événement yaa ngi ñëw màggal a ngi ñëw loolu moo tax ñu interpeller kilifa yi. vraiment ñu xool nuñ ci mën a indee solution. waaw ñun suñu cas sama kaawu bopp taxul may wax. mais généralement maanaam ci cadre général bi. waaw nit yi démb loolu lañ dund. au delà de yow dégg naa fu ñu ko doon jàmbate démb. dégg naa ku ko doon jàmbat di wax ni démb embouteillage bi dafa jéggi dayoo démb ci autoroute à péage bi xam nga fay ba pare def temps boobu tamit. xel mënu ko nangu daanaka wàccoon ci suuf xel mënu ko nangu wàccoon ci suuf sax da koy gën. mu gën kay. parce que yow di nga perdre temps mais doo fay doo ñàkk sa xaalis. mais ñàkk sa xaalis perdre sa temps aussi xam nga 12 heures ba 16 heures. ci loo xam ni mën nga ko daw moins de 20 minutes. motul sa billaay du ma sax 20 minutes. moins de 20 minutes nga dem sa nga àgg fa nga jëm nga def foofu plus de 4 heures de temps wala 5 heures de temps. loolu moom wax dëgg yàlla metti na. faaw ñu moo tax ñu fàttali leen ko. ñu bàyyi ci xel nag. wax dëgg yàlla nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Babacar Mbaye Bams mi ngi lay nuyu laaj. waaw mami nee na nga envoyé ko sa numéro. kooku sama frère la sama càmm. Mbaye sama xarit la dañoo yàgg. non sama frère la. doomu ndey la dafa baax. dafa baax dafa yëg nit. dafa baax. jox ma yóot ma nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. waay ba musu Jibi naa la invité appel incha allah. ndeysaan ba musu. namm naa la. alaaji fan yee nag. benn femme nee na. li ngeen fi doon wax benn waay. benn paa boo xam ne dafa réer. nee na waxoon ngeen ni dafa dem ay mbokkam dañoo yor photoom di wër. waaw mais ba tey dugguñu pour gis ko mënuñu ko gis. donc dafa am benn femme bu ma interprété ci suba ci porte bi. nee na moom dafa demoon dëkk bu ñuy wax Sibassor. waaw. neen bi mu demee Sibassor. ci guddi gi muy génn. benn xale ni que man da ñemee mu ci buntu kër gi dafa am benn paa boo xam ne daf fiy taxaw. am na presque 3 semaines ci dëkk bi mais daal day taxaw du dugg sax ci biir kër yi. neen nag paa bi buñ ko laajee noo tudd daan Modou Diop laa tudd. nee na magam mi ngi tudd Ousmane Diop. magu paa bi Ousmane Diop la tudd. doomu paa bi mi ngi tudd Ousmane Ndiaye. beneen doomam mi ngi tudd Fat Ndiaye. paa bi nag nee na Pikine la dëkk. neen nag léeg-léeg nag xel mi day jaxasoo lool mu naan ko dem naa fii dëkku àll yi fu ne daal. mais loo ci mënti jàpp daal moom nee na Modou Diop lay wax ni moom la tudd. am na mbokk yu tudd Ousmane Diop doomam Ousmane Ndiaye ak Fan Ndiaye. Pikine la wax la dëkk. nee na mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Sibassor képp koo xam ne nag am nga benn paa boo xam ne yàgg na la réer. essayel woote numéro bii nga xool ndax moom la wala du moom 77. 813. 44 44 77. 813 44 44. léeg-léeg nag dañu jaarale communiqué fii duñ ci bàyyi xel loolu duñ jàpp numéro bi. te en général buñ paree dañuy joxe feuille yi ñu jàpp numéro bi mooy gën parce que seetaat mbir mi day xaw a jafe. kii nee na Alaaji Aminata Diouf dafa daal di réeral ordinateur portable MacBook ak MacBook Air ci benn taxi. diggante Gueule Tapée ak Université Cheikh Anta Diop depuis le 2 avril la ko réeral démb la koon. diggante 10h ak 19h ko gis na ko woo ci 77 269 41 87. wala 78 600 620 55 26. Pape Djité Sow ne dafa daal di réeral carte d'identité hollandaise
ak carte bancaire carte de transport transit banque train ak téléphone Samsung Edge. nee na nag ci turu Pape Djité la papier yëpp nekk Pape Djité Sow ci benn taxi boo xam ni Malick Sy mu yóbbu ko Ouest Foire depuis samedi la woon ku gis papier yi wu Pape Djité Sow mi woo ko ci 77 726 36 12 wala 78 555 77 06 yaay ndim ne dafa réer dafa frère am moo réer Abdou Doro Jim nee na 14 ans la am doomu Cheikh Tidiane Ndim ak Fatim Ndiad depuis nag barki démb la réer diggante cité Kër Xaadim ak Zac Mbaaw internat la nekkoon ku gis kon xale bu góor bii daal di réer Abdou Boro Njim na woote ci 77 869 74 01 wala 77 516 99 09 Alice Da Silva ne dafa daal di réeral benn sac ci biir am na ay yére yoo xam ni góor moo ko moom ak benn pochette am na ci biir carte nationale d'identité bërki démb la ko réel diggante CTO ak Grand Dakar boori 22h ku gis rek na ko woo ci 77 689 97 94 wala 77 067 62 23 Marème Diop yaraax la dëkk ne dafa daal di réeral ci dafa réeral glacière bu mag nee na bu weex la gannaaw bu muy jógee màggalu Poroxaan vendredi bee ñu génn glacière bi nag dafa daal di daanu ci oto bi nga xam ne duggoon na ci autoroute à péage bi nee na nag chauffeur bi mu ngi tudd Codé na ko woo ci 77 147 07 01 wala 77 129 69 80 wala mu andi ko fii ci Zik FM Mamadou Dia carreleur la nee dafa daal di fàtte ci taxi depuis vendredi machine coupe mooy yooyu ñu daggee karo yi nee na nag diggante cité kër góor gi jëm point E la duggoon taxi fàtte ko ci biir borom taxi bu dee mi ngi dégg na woote ci 77 631 30 46 wala mu andi ko Zik FM Abdoulaye Diallo dafa réeral carte grise Toyota Corolla DK 55 92P depuis démb nee na nag ci turuk Mamor Pouy moo ci nekk 76 028 69 80 58 wala 77 072 46 20 wala mu andi ko Zik FM François Gomis dafa daal di réeral pochette bu ñuul ci benn car Ndiaga Ndiaye Petersen jëm Fass Mbao raay bi depuis le 26 nag la ko daal di réeral am na permis biométrique carte nationale d'identité ak carte import export carte de visite 3500 ci somme 77 215 36 14 lañ koy wooye wala ñu andi ko Zik FM kon mu ngo communiqué yaa ngo Pape Djité Sow moom jàll lañ ko ba pare kon li nga wax ni lépp communiqué la te duñu fay kenn fayu ci daal gratuit yéen man dinaa wax rajo yi nekk Sénégal ñu def benn collectif leen kalaame leen yéen waa Zik FM parce que communiqué yi minimum bu nekk on a fay 5000 waaw ngeen def ko gratuitement léegi yeneen rajo yi léegi ñoom lu ñuy dundee ci yoon non yéen nag seen i mbir dëgg ci yoon dëgg nag rajo Babacar Diagne bi am mbiram tegu ko ci yoon waaw ñun rek ñoo puissant dañoo puissant non kii benn pochette bu noir la bu ñuul la Bassirou Cissé moom ko yónnee neen amoon na ci biir carte banque ak carte d'identité permis de conduire ak ay caabi nee na ki ko moom mi ngi tudd Cheikh Mbacke ku ko gis nga indi ko fii ci rajo Zik FM nga laajte grand Bassirou Cissé waaw kii itam sama waa ji Charles Diaw la tudd moom itam dafa jëloon benn taxi après fàtte ci benn saagam boo xam dafa marron lépp lu muy liggéey ci ay documents mu ngi woon ci saag boobu ngi ñaan encore une fois taximan bi démb ba léegi maa ngi koy jàllale ku gis saag bu marron ci sa taxi jàppal ni kii que moom Charles Diaw la tudd nga indil ñu ko fii ci rajo Zik FM lépp sotti na d'accord ayca mantu lay du xew tey ñu jublu ci mu ne Linda nga ne waaw lakk gi foofu dañoo wax ni dafa am lakk gu am fële zone industrielle dafa am lakk gu fa am bi nekk fële Fass Mbao côté Sicap Mbao noonu ci wetu ICS dafa am lakk bu fa am depuis démb biig ci guddi ba léegi sapeur pompier ñu ngi fa mais dafa mel ni xaw nañu néew doole ci lakk gi léegi nag xanaa seen yeneen nattango yi dimbale leen quant à nag woo armée française ak yooyu loolu ñoom lay concerné waaw foofu côté boobu la nekk loolu ñoom lay concerné mooy côté ñi defar matelas ak yooyu waaw ñoom foofu nag wóorul nag dafa bari ay kii zone industrielle la zone industrielle la bari na ay kii yoo xam ne ñoo nga fa dépôt
ak yeneen ak yeneen. Aline Diallo xombal ku ko les xam jeunes yi def matelas. kii nee na Aline Diallo xombal ku ko gis nga woo ma ci 77 76 ci 76 320 69 45 de la part de Yacine Sunugal. nee na kooku dafa feebar boo ba léegi amuñu benn nouvelle am moom kooku tudd Aline Diallo. dafa réew quoi xaw a feebar. ku am ci moom benn nouvelle am nga woo ko ci numéro boobu moo joxe sànq muy 76 bi. nant la lan mooy tësu tay bi. tey El Hadj. téléphone buy sonné wax leen ma téléphone buy sonné d'abord. est-ce que du bu ndooy. waa kër gi la. tey dañuy wax ci benn waay boog mooy wax la muy wax nag mooy jafe-jafe gu mu am ak kenn ku mu ne ab sëriñ la. ci koñ la nekk dañuy tudd koñ bi nag Cambérène 2 parce que boo duggee Cambérène 2 moo ci topp. nee na foofu la waa ji di nekk di am lu muy woote mais problème bi nag du ci woote boobu. du ci woo yi muy woo nit yi ci tarixa wala ci leneen loolu du jafe-jafe moom jafe-jafe gi ñu am mooy waa ji dafa dem voyage société bu mu yoroon mu bàyyi fa ay xale ñu koy gérer. xale yi nag tàmbalee la yaa ngi dégg bu baax. loolu lay dégg. xale yi tàmbalee am problème mu fay salaire yi ndax problème mu xaalis alaa ñu jël oto bu 17 millions bu bees tàq bu société bi jënd dem ba ca sëriñ bi jox ko oto bi ni ko garantie lañ la jox pour nga abal nu 5 millions dans 1 mois 2 mois ñu rembourser la nga delloonu oto bi sëriñ bi ni leen boo leen may rembourser 6 millions ngeen may rembourser maanaam teg na ca 1 million intérêt. soo leen ma remboursé 6 millions ma joxaat leen seen oto 17 millions. wax ja nag foofu la nekk alaaji. ci diggante dajale somba bay jox sëriñ ba ana oto nee na yàqu na. ñu ngi ak seen xaalis pour rembourser sëriñ bi mais sëriñ bi nee na du jëlaat xaalis bi ndaxte oto ba yàqu na. problème bi nag mooy foofu waa ji yéeg na ceeg moom fu ne mais ba tey mënta jot otoom wala njëgu otoom te mi ngi ak xaalisu sëriñ bi. xanaa binduñu woon bi ñuy joxante wa tey. loolu dina ko leeral peut-être nañ ko bàyyi daal moom mu wax ñu déglu waxam après ñu xool. dafa am benn sëriñ bu nekk Cambérène 2 du laayeen nag pour précision di woote tarixa baay moom dafa ñëw. bi ma fi nekkulee jëflanteeg samay boy sama bureau. say boy mooy la say employé. samay employé ñu jël sama oto tayle ko ci 5 millions ñu war ko fay 6 millions 2017 ma porté ko plainte police parcelle. moom sëriñ bi. mu xamal ne moom sëriñ police bi kenn mënul si moom dara parce que ay taalibe ma fa nekk. 2018 nekkuma fi ci ginnaaw plainte bi ma ko plainte 2017 moom mu jaar ci ginnaaw dem uuti saisie conservatoire te saisie conservatoire dafa am ay éléments yoo war a fournir pour mën ko am yan élément la fournir pour am ko sama ginnaaw ma nekk bi ma ñibbisee 2019 bi ma porté ko plainte brigade recherche bu fédéral mu fournir ay éléments yuy wane ni dafa escroquer jugement pour am saisie conservatoire ci kaw saisie conservatoire bi amul benn juge bu lay permettre yow nga jël alalu jàmbur mu confier la ko nga dem yàq ko mu yàq ko ñëw gendarmerie. nu mu yàq oto bi. ñëw gendarmerie indi élément bi prouvé que ni moom dafa am saisie conservatoire ñu laaj ko mu ne dafa voyagé si oto bi yàq oto bi jël oto bi jox ko ñeneen. te loolu dëggal na ko moom. dëggal na ko bien déposé en garantie kenn amul droit utiliser ko à d'autres fins ba koy détruire. nee na nag man mënuma ci moom dara parce que tribunal bi ay talibé ma fa nekk encore. ça fait plus de 2 mois dossier bi mënul dem mënul dikk. mais sa employé fay nañ ko. bi mu ñëwee police parcelle ñu koy jox 3 millions à compte pour bor bi des daf ko bañ a jël parce que nee na du wàcc oto bi jël sama jëflanteeg moom jaxase ko jëflanteeg xale yi ne du wàcc oto bi du ko delloo te du jël xaalis boobu noonu. oto bi valeur am ëpp na 5 millions. oto bi di jar 17 millions oto bu bees tàq lañ ko jox papier huissier bi mu indi ñoom ñoo ay huissier bi mu indi ñoo ko bindal ils ont trouvé le véhicule en bon état.
mu lebal xale yi 5 millions. waaw mais fi ñu ko def ci société bi wala. dama fi nekkulee dañoo amoon problème liquidité disponibilité financière. ñu jëloon oto bi jox ko. au delà de procédure 2017 bi procédure bi nga xamante ni moom mooy daw ci 2018 bi man nekkuma fi 2018 en tant que signataire. fan la jëlee ay documents yu ko permettre mu am saisie conservatoire au delà de cette saisie conservatoire fan la jëlee pays lu ko mu yàq oto bi taxaw gendarmerie confirmé ni moom dafa yàq oto bi ba pare nee na kenn mënul si moom dara parce que ñoom ñëpp ay taal. mais ci ñaata année la dawal oto bi ba yàqu ko noonu. oto bu bees tàq la oto bi 2016 mu yàqu ko ak ci biir 2018 bi man bi ma ñëwee 2019 porte ko plainte lay soog a avoué ko ni oto bi dafa yàqu. te yow loo bëgg mu ngeen delloo ko 5 millions. mu fay ko sama oto. dafa dañuy taxaw bu jox xaalisam mu ne du ko jël parce que oto dafa yàqu. loolu la waaw. mais gis ngeen oto bi jaayu ko def ko dara. oto bi mënu ko jaay parce que oto bi catégorie turu société la nekk. man maay signataire société bi. su ma fi nekkulee naka lañ si mën a defee benn procédure. toute la procédure dafa caduc. loolu moo tax comme nag moom nee na ay procureur yi ay taalibeem lañ policiers yi ay taalibeem lañ. ñëpp mënuñoo nekk taalibe moom. loolu ñëpp mënuñoo nekk taalibe man moom duma taalibeem. ñooñu it dina ci bëri ñu nekkul taalibe. taalibe Baye laa mu doon taalibe Baye mais man duma taalibeem parce que business la seq ak samay employé business la seq ak. mais moom sëriñ la ci kër diine wala sëriñ tariyaax la yuy ñaanalaate nii. man mënu ma ko considérer comme sëriñ. parce que sëriñ buy woote si yoonu yàlla dem di leble 5 millions di fay ko intérêt bor riba ak li ci lislaam wax kooku mënul nekk sëriñ man mënu ma ko considérer comme sëriñ businessman laa ko jàppee. nekk ma ko man kenn kes nag sama moromu businessman yu bëri dafa jël seeni oto tayle ko bañ ñëw dañ koo ñàkk man nag sama oto mënu ma koo ñàkk looloo ko sonal ci man. léegi moom loolu lay métier. loolooy liggéeyam xale yi dañuy dajaloo foofu alxames Cambérène 2 ay diw joxe na 50 000 joxe na 100 000 taalibe lu ñu dajale jox ko muy wër businessman di leen lebal xaalis fay ko intérêt. da lay lebal nga fay ko plus. intérêt. riba lay dundee taxaw naa wax ko digg gendarmerie nag ay taalibe nee nañ dañ may menacé xam nañ fi ma dëkkee si Cambérène heure bu ñu wàccee fu ñu ma fekkee may jël oto dañuy taxaw di ma menacé dama leen ne doo leen góor nag boo leen dee góor ñoo ngeen laal di ngeen xam ne dëkk bi am na yoon wala dëkk bi amul yoon. ñoom digg gendarmerie lañ taxaw di ma menacé si kanamu gendarmerie digg gendarmerie lañ taxaw di ma menacé si kanamu gendarmerie man faalewu ma leen parce que xam naa ne mënuñ si man dara mënuñ maa tere wax nag soo gisee ma ñëw si yoon ma ñëw nag fii pour wax heure bu ma bindee kër pour ma dem si Sëriñ Bassirou Gueye du àgg ba le procureur de la République heure bu ma bindee kër ci moom du àgg depuis 2016 bi ma porté plainte contre la section recherche ba léegi nii kër mu bind tribunal du àgg. da nga bëgg mu jot ci procureur. sac bii ma yor ay kër kese si nekk leen concerné ñoom ñëpp som ay kër kese ñoo fi nekk leen concerné ñoom ñëpp du ma dellu ginnaaw nag si li ma siy taxaw ba ñu ma si ba si naka yaram yi parce que mënuñ ma yàqal lu ëpp li ñu ma jot a yàqal. dégg ngeen. wenn lay de pàq la. ubbi nañu suñu micro sëriñ bi. waaye sëriñ bi daal. bu fekkee moom jàng na ba tax ñu koy wax sëriñ. taxawee na ñeenti taxawaay yoo xam ne yépp ku ko taxawee duñ la waxub sëriñ. mooy. bu njëkk bi mooy leble na tey fayeeku lu ëpp la mu leble. am na lu mu tudd de. 5. usure. bu dee ci suñu yoon wii. bu dee ci yoonu lislaam itam muy xanaa lislaam ku jàng lislaam la ñuy wax sëriñ. dafa xaraam. loolu dafa xaraam maanaam li nga xam it. leble 5 koy lay nit di ñaan ñu fay lu intérêt ëpp loolu intérêt ba nga ca teg. même banque yi ko yi am sañ-sañu def ko sax. léegi am nañu beneen méthode bu ñu sax bëgg a dindee loolu parce que loolu jaaduwul muy li ñuy wax finance islamique. boo gisee ñu koy vulgariser. di ko dooleel dafa bëgg a génne système boobu. parce que dañu ne nit ki bu fekkee da ngay leb 10 millions. pour tabax kër dañ lay laaj plan wu kër gi ak liggéey bi ni léegi kon bàyyil ñun ñu fay liggéey bi. man dañuy pousser nit ñi ci ñu bañ a leb xaalis lekk. mais leb jëfandikoo. loolu moo tax ñuy dooleel finance islamique. jox la matériaux yi nga soxla yëpp nga tabax. waaw ñoom dañuy ñëw jënd projet bi ci yow. jënde ko temps ni la temps bi kon nga ñu ameel. moom nga ñuy fay. kon sëñ bi def na benn boo xam ne ab sëriñ du ko def. muy leble 5 fayeeku 6. benn ñaareel bi ci des leble 5 fayeeku 6 yamu ja nga yàq la ñu la garanti loon parce que warul woon utiliser la ñu ko garantir fii ak dat parce que boo ne dama lay garanti oto ñetti at. wala ñaari at wala juróom benn weer. bu diw ñëwee ma fay la oto bi day nekk garanti booy teg benn place. waroo ko jëfandikoo. tant que diir bi yegg si. loolu moom délai bi dépassé. loolu moom garanti moom loolu la moom. donc doo ko laal bu dee ab sëriñ la def na beneen jalgati boo xam ni duñ ko woowee sëriñ. ñetteel bi ci des mooy dat ba ñëw na yóbbul nañu ko xaalis ba mu ni dootu ko jël. loolu njublang mu nga cay daal di dugg muy ñàkk sàmmante ci kàddoom. sëriñ du ko def.
ba ci des itam mooy mbubboo kantan ci connaissance mbubboo kantan xëy na ci baatin ci ma tay loolu la ñuy wax ak tajabbur muy fetteerlu ñeenti yooyu yëpp ko ñi ni am nga as lëf ci yàlla moo xam xam-xam ci zaahir moo xam xam-xam ci baatin ba ñu lay wax ab sëriñ doo ko jëfandikoo c'est à lui de voir nag moom mooy xool ndax moom ab sëriñ la wala du sëriñ mais yi mu def yëpp jëf-jëf njub lang la gu fasu ci duñ ko nangul nit mu doon sëriñ nga baal ma laaj sax am na foo laal léegi ci fuñ dem rek mu ne samay taalibee fa nekk foofu noonu pour man ci xelu waa ji di wax la bëgg a dox te am na benn fenn fu mu réussir parce que waaye ci dans sa tête mooy fu ma mënti demit mbir mi du aboutir fenn parce que moom loolu la jàpp dans sa tête mais dama koy wax ne day aboutir il faut que nga continuer sa xeex bi nga continuer mais est-ce que am na avocat bu baax nag aussi waaw c'est ça c'est que nit ñi fu ñu bàyyi itam yoon ñu koy xeexal seen bopp parce que avocat yi dañoo jàng pour ñoom traiter dossier mantu utal avocat bu baax ma ne la day aboutir à quelque chose mënul nag Sénégal gépp mu ne ay taalibeem lan mënta nekk nit mënta nekk nit mënul nit wóor na ma ni foofu muy wax ay policier fii sax kenn dafa taalibe waaw nit manul yàlla rek a xam nag di traiter dossier di ko defal boppam nit mënut am entreprise di jënd ak jaay oto lu toll ni oto ak entreprise di employé ay nit te amoo avocat am moom mënoon na ci sax taayee taq avocat bu muy jël dossier bi gérer ko mënoon na cee taayee feeñ parce que sëñ bi itam sëñ boobu noonu moomul dëkk bi fa mu dëkk est-ce que moomu fa moomu ko ku moom fi nga dëkk doo doxale noonu bu nit ñi dëgmalee wuti Touba parce que sëñ Touba da leen a uuf bu nit ñi dëgmalee Tiwaawan Seex Seydi Hadji Malick da leen a uuf bu nit ñi dëgmalee Yoof Maam Limaamu Laay da leen a uuf bu nit dëgmalee Kaolack Cheikh Ibrahim daf leen a uuf kon nag kuy wuyoo ab sëriñ wala nga bootu ten tamit ila xawlaayil usra nga jëm ci famille yooyu nga bootu ci ñoom sësu ci ñoom da ngay wuyoo ñoom la ñuy woote muy doxal ci njub doo jaay doole te li waa ji li mu def ni te jàbboor la tudd muy fetteerlu muy kenn mënulu ma dara waaw yàq na alalu jàmbur bokkul ci dom na muy garantie bi yàq na maanaam def na lu xaram muy lebal la juróom nga lebal nga fay ma juróom benn yooyu yëpp ñeenti gaaf la yoo xamante ni bii ab sëriñ du ko def léegi en tout cas ku ñu xam la liñ ko tuumaal am na ku ñu xam la bu baax moom sëriñ bi ku ñu xam la bu baax waaw je pense que ni li jeexal coow li kay li koy jeexal benn yoon rek mooy comme moom nangu woon dañoo juboo woon ci lenn mooy damay lebal ñooñu juróomi million ñu fay ma juróom benn million suñ ma ko fayee ma delloo leen seen oto comme moom yàlla may na ko moyen yooyu na jël oto boo xam ni noonu la mel déedéet waaw du ko def oto ba ñaata lay jar 17 millions. oto bi 17 millions. nga nekk ci dilu di leble 5 ñu lay fay 6. mais boo mënee continuer accélérer kee bañ a joxaat ñooñu seen oto bi 17 millions day gën a yomb ci moom. parce que da ngay amal beneen plus 11 millions. waaw moom laa wax léegi nag li jeexal coow li moom mu bañ a sore mu bañ a dem fenn tribunal la ñeneen bañ cee jot mooy mu jël oto bi 17 millions comme na mu meloon mu jënd ko noonu delloo leen ko ñoon jox ko 6 millions mu wax ji jeex. ku mënta jot sa saga oto wa ñu ne yàqu na fooy jëlee fa ñuy jëndee oto bi bees la ko. parce que am na moo ngay jënd oto boobu alaaji. est-ce que am na ko. am na ko alaaji kuy leble ay 10 du moom rek lay lebal nee na. du moom rek lay lebal. am fu muy lebi xaalis businessman yu bëri dañuy ñëw moom mu lebal leen mu teg ci intérêt dox. am fu muy lebi xaalis ba. ah mais alaaj loolu mën a jeexal coow comme moom mënul fay moom coow du jeexal alaaj. Mantoulaye gis naa fi ñoo xam ni tey boo soxla woon immeuble bii ñu nekk di ko liggéeyee di ci liggéey bii immeuble bii nga xam ne bëggaan ko moom am na ñoo xam ne tey boo ñëwee xool immeuble gis ñu enseigne Zik FM nga ne dama bëgg immeuble bi ñoo xaale ko yow. ni war na la ko jaay. Mantoulaye terrain bii nekk ci sawet nit mun naa ñëw tabax ko te du am benn këyit bu waa Descos ñëwul toj ko day affronter képp ku ñëw bu noppi ne guddi mu ñëw renn ci ay deretam xëbal nit ñi def fa ay xaafa fuufam. yow dëkk bi fa sa fit yam neel fii la sama fit yam waaye luñ ne nit def na ko ni def na lu ko raw. dëgg la de. yow kooku ñu naan ab sëriñ xanaa au moins am na ku ko gëm. tey sëriñ boobu mun na bañ ëpp waa ji doole physiquement. mais bu fa waa ji demoon jéem ko affronter dañuy dóor waa ji ba yeew ko. parce que am na taalibe. parce que taalibe yi ko gëm xamuñu sax lu ñu ko gëmee. moo tax nag dëkk bi nag. les war a jubanti itam bari na. dëgg la de. waaw ku jóg sos sa tarixa alaaji bu sax daanaka wax diine yi bari yi nekk ci réew meek yàlla yi bari yi kenn ku ne sa diine yaa ngi ciy gis sa yàlla di ci faj say soxla. moo tax diine yi gën a sakkat. boo jógee vérifier sa diine am fa sa daara ñu woowee la sëriñ diw waaw nu ma amee di woowee
soppe yonente bi. ayca. Alaaji Mansour soppe yonente bi. Sama xaritu maam bi. nga teg sa kuréel ma dem fële ci kër Sonko ubbe sama daara ju ngand am sama ñetti taalibe. waaw jàmm jox leen lu ma wax ñu ni waaw. tubaakàlla ku ma ñëw jege si ñu duma la. tubaakàlla léegi ma doon dara. ma ngoog Ousmane. wax jàngoog de. waaw. wax nga dëgg de. diine yooyu nag daa yomb. yomb na lool. diine yooyu daa yomb. xëy soppi sa bopp cheikh rek wala ab sëriñ di def lu la neex rek te yàlla xam na ni niveau ba kiiwul mais nag da ngay am ay njibar yoo xam ni su ma mant laay bëggoo def nangam dama koy menacé. su mant laay dëgërul gëmul yàlla sellalul ma dem xooj ko yan ko benn móol yaram bi diis mu ñëw jéggulu ma teggi móol ba mu normal. xamuñu dara. billaahi wala nit ku fees dell ak leer. wallaahi du tooñ. parce que duwaawul mazlum amul xijaab bayna wa bayna rabba bu ñu la tooñee amul barrage diggante ki ñu tooñ ak ñaanam ak yàlla mais ñoom dañuy tooñ. soi-disant sëriñ yi en tout cas. est-ce que am ngeen version waat. non déggoo li alaaj loolu la njëkkee sama première réaction loolu la njëkkee benn lay pax. dama ne wenn lay pax la ubbi nañu suñu ay micro mais ni waa ji waxee bu ñu demee sëñ bi def na ñeenti yëf yu tax ak sëriñam rot c'est très clair non. alaaji loolu la njëkkee. oui. version sëriñ Modou Fall dégg nga ma yow Modou. dégg naa lu baax. loolu laa commencé defe naa ne. waaw. waaw kon de leer na. benn ci gënoon daal. waaw. bu ñu ko mënoon am daal muy équilibré affaire bi su ko defee. ñu. yéen déggoo leen li ma wax de. non dégg naa bu baax fi nga waxee. mais li ci gënoon nag moom moo koy def mais du Modou Fall mooy wax li gënoon moom mi ñu tuumaal. na ñëw def li gën. Modou ñun gis na tës bii. moom li gën moom képp koo xam ne mës nañ la fi waxal dara. yow yaay amul tudd tur déjà. moom mi gën mais yow yaay xam ni yow maa moom wax ji yow yaay sol sa daal ñëw wala nga yónni kenn ñu ñëw mu tontu la te fii ku fi indi sa réponse dañ koy teg ci kàttanu borom bi. mais entre temps moom kay en attendant muy ñëw. du tee ñu commencé dinañ ni bu dee li kii wax dëgg la bu nekkee ni dëgg la. dëgg la sukkandiku ci li njëkk a wax li mu wax. waaw su kee ñëwee. ni lii la bu wax dafee ni koy nopp yi koy déglu wér nañ. waaw dinañ xam ñaar ñooñ mën a comparer kan moo ci wax li nga xam ne mooy dëgg kan moo ciy wax safaan en tout cas ubbil nañ ko suñuy micro comme niñ koy defee képp koo xam ne waxal nañ la ci fii nga am sa droit de réponse fii ci Zik FM ñu wax ko ci émission bi ci des Modou. Modou waa ji ñëw wax nii waaw. mënut a tëb daal di sos loolu noonu nag de ci ngelaw noonu. dafa yor ay këyit parce que man mi koy enregistré daf may won ay këyit. waaw. mu ngoog. mami. aleykum salaam. Laaji Malick mu ngoogu. liñ mën a wax daal mooy. mbir mi Alaaji posé na débat bi. débat bi mooy fii nekkaluñ fi Masamba nekkaluñ fi Mademba ñun déjà. te it protection mënul weesu képp ku fi ñëw ñu dagg tur yi. foofu lañ mën a yem ci protéger nit duñ donc amul tur. mais comme émission fait divers la. moom ñëw na poser li nga xam ne jote na ko ak sëñ boobu. ñu nit li ñu mën a sukkandiku pour l'instant mooy ci ay waxam ak documents yi nga xam ni fournir nañu ko. parce que moom la ñu gis. comme on dit it sëriñ bi ubbil nañu ko suñu ay micro mun na ñëw moom it mu wax li nga xam ni it moom moo di version mbala mu yónni ko ñëw waxal ko version toute façon na nekk loo xam ne lu officiel la jóge ci moom ubbil nañu ko suñu ay antenne mais pour l'instant moom fi ñu mën a taxaw fa mooy waa ji jël na oto 17 millions wala ay employés am jël nañ oto 17 millions jox ko sëñ bi sëñ bi lebal leen 5 millions ñu war ko rembourser 6 millions bi ñu demee di fay sëñ bi ne oto ba yàqu na dootuma nangoote 6 millions yi ngeen may fay parce que yortuma oto bu ma leen delloo wax ji débat bi yëpp foofu rek la débat bi yëpp du entre ay sëriñ ak taalibe du débat bi yëpp mooy nit ku lebal nit teg ci intérêt 1 million mu lay fay si bor ba nga ne ko mënatuma jël lool ndax parce que alaaji banque sax bu lay lebal nga garanti sa kër ga dañ cee dëkk alaaji doo ko génn bu délai ba la joxee passé nag te fayoo ñu jox la sommation ba sonn fayoo banque mën na laa topp sa kër 5 ans ñu ñëw nag saisir kër ga jaay jël lañu moom delloo la sa desitu xaalis nga xool nooy def parce que banque sax du jël kër nga tay la ko
hypothèque kër googu mu koy luwee keneen ni la yow génnal da ngay dëkk. di fay bor bi boo fayul nag ñu commencé nag di la topp ba mu abuti ci dara ñu jël kër ga saisir te loolu lépp justice moo koy def de alaaj du banque moom mooy xëy rek sax ne damay jël kër gi déedéet justice da koy topp bañ ñëw ni dañuy saisir kër gi jël ko jaay ko jox la nga leen yoreel ñu jël la ca des. parce que procédé bi noonu la te banque yi tamit mën nañu wax ne peut-être mbir bu légal la. donc bii nii loolu rek moo ñu ci intéressé du kaawu sëriñ bi mais kaawu ku lebal nit war koo fay jox ko garantie mu fay la mu yore lool nga ne ko garantie ba yàqu na yoon nag mooy àtte foofu. c'est que sax cas ak situation boo koy traité c'est vrai que cas particulier bi mooy doon prétexte bi nga xam ne moom la ñuy saisir mais li ñu ci war a comprendre mooy bu situation yu mel nii amee. fi ñu jëm mooy dans la généralité. parce que li am mooy c'est des faits qui existent bel et bien dafa am. ñoo xamante ne loolu la ñuy dundee. noonu la ñuy amee xaalis. noonu la ñuy enrichiro. c'est-à-dire ci dugal génne. am njaay joxal jóob googu ci la ñuy dëkkee ba. seen compte bancaire ci lañ ciy amee jox jóob jox mbay. voilà maanaam benn lañ lay lebal nga fay leen presque double. mu ngi noonu te xam nga loolu dafa di loo xamante ne réalité la ci biir société bi dafa am loolu la nit ñi di dundee saa su ne néewuñu nag sëriñ bi moo defam déet. ba tey kàddu juboogul jëm ci sens boobu. li ñu wax mooy am na ku ñëw ne sëriñ def na ma lii. donc au cas où bu amee loolu mooy explication wu alaaji bi bu amul itam li ñuy wax tout le temps droit de réponse dañu koy jox ku ne ci loo xamante ne nii dem nga yow ba sentir sa bopp ndax léeg-léeg sax duñ la tudd comme ni nga ko waxee ne mos ñu fee tudd nit mais léeg-léeg nga dégg mbir mu leer na la ni kii man lay waxal man maa ko moom su ko defee nga woote téléphone woo Mantoulaye woo Mansour woo Ahmed Aïdara parce que ku nekk accessible nga fi wala nga doxal sa bopp ñëw indi sa version bopp bu boobaa nag comme ni nga ko waxee ku nekk di nga mën a situé wu fu mu nekkee donc je pense que li ñu war a njëkk éviter mooy sensibiliser le dossier wala def ko un truc personnalisé c'est très mauvais ci ay contexte yu mel nii parce que xam nga kaddu rajo dafa xaw a doy waar te réeroo dafa gaaw donc luñ ciy mënti def ci wàllum analyse na doon loo xamante ne pertinence la bu ñu jógee ci cas particulier bi ñu laal généralité bi pour que ëllëg nit ku nekk mën a bàyyi xel ci doxalin yu ni mel ak su amee nan nga war a comporter au bâti parce que ba ci waa ji sax moom am na ci part de responsabilité moom ci boppam moom mi moom entreprise am na ci part de responsabilité bu mag parce que une entreprise buñ la ko confier entreprise laa wax de wax naa ko sànq war na am avocat war na am xanaa compte banque la foog s'il y a un problème moom DG bi nekk fi war na leen jox ay instructions yoo xam ne fu ñu war a mën a jëlee xaalis pour fay benn salaire wala ñaar yoo xam ne du dem ci personne benn individuel bu nekk fële di leb ci moom xaalis wala di garantie entreprise la quand même xanaa la foog loolu njuumte la ci ñoom ñaareel bi ci des bu fekkee liggéeykat ya ñu sérieux lañu xam ne seen boss dafa voyager pour benn mission bien déterminée dafay ñibbi soit du yàgg ñu toog benn weer bu ñu fayeekuwul waru mën a perturber entreprise bi ba ñuy jël ci ordinateur entreprise bi di joxe garantie pour lépp donc ñoom itam fóote nañu faute boo xam ne je pense yàlla da leen dikki ak alal ju leen bett te maîtriser wuñu li ñuy yor comme li sang ba doon wax Seydi Ahmed Tidiane nag tu ñàkk ko te am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam koo ko gën est-ce que kon ñoom amuñu chance boobu aussi te xëy na parce que it nag wax dëgg yàlla loolu woyof na lool daal nit ki boo amee entreprise boo war a mën a jël oto buy garantir buy jar 17 millions di ko garantir nit di fa jël 5 millions wala 6 millions war nga mën a am entreprise war na mën a am benn compte buy garantir vraiment yenn jafe-jafe ci institution financière yi jafe-jafe yoo xam ne entreprise bi mun na koy dogal loolu itam vraiment nag wax dëgg yàlla neexul ba neexul mais waa ji itam ni mu doxalee entreprise am woyof na lool waaw et puis sax yow boo demee ba sa situation entreprise am nu mu mel déjà li koy ñàkk justifier mooy ba voyager bi warul enfin je ne sais pas dans quelles conditions le voyage est-ce que c'était pour aller chercher des moyens ou pas c'est un problème nekkul voyage u 1 mois parce que boo koy déglu ci tey wax ay côté 2016 ñëwaat 2018 non mais am na administration quand même administration financière buy dox normalement bu mu war a moom suivre à la lettre par rapport ak rapport yi ñu koy def ak yooyu pourquoi pas nga def appel d'offre pourquoi pas waaw boo xam ni ubbi sa xamu ñu koy waxee en termes de gestion je suis pas très forte là-dessus mais ubbi sa capital ou société merci su ko defee ñi nga xamante ne xëy na ils sont intéressés ñu ñëw andil appui financier boo xam ne dafay jaar juridiquement sur des papiers clairs et limpides pourquoi faire appel à un sëriñ quel est le rôle du sëriñ c'est un problème bi mooy informel c'est un problème donc moom itam am na ci part de responsabilité bu mag il est responsable
il est le responsable moom société mais il est le responsable. lépp lu ca am it ci ndoddam lay il est le responsable. parce que tey jii nii ba problème bi amee moom moo ci topp di daw nii. bu fekkee entreprise bi daal juridiquement mu ngi dox normal am papier am NINEA USN am lépp li tax entreprise di dox légal wax dëgg yàlla bu soxla xaalis war na ko mën a amee faneen fu bokkul ak dem ci sëriñ wax dëgg yàlla. ak jël oto buy jar 17 millions di ko garantir ci pour am 5 millions. pour régler ay quelques salaires. wax dëgg yàlla loolu njuumte la goo xam ni itam nit ñi dégg itam wax dëgg yàlla du ñu naw doxalin boobu. duñu naw doxalin boobu. donte woon ni nag sëñ bi moom kenn mënta cautionner li mu def parce que alal moom jënga liggéey alal jënga liggéey jënga dóor moom du alal ay naxaate la dóor la tudd jubadi la tudd trian la tudd. jotewul ak nag ki nga xam ni itam juum na. ñu wax ko itam juum nga moom borom entreprise bi doon wax ni il est le responsable ci lépp lu am. wax dëgg yàlla. parce que xam nga fu ñu jëlee oto buy jar 17 millions garanti ko 5 millions loolu rek moo jëkkul logique. loolu rek moo moom la xel mënuta nangu ci entreprise bu sérieuse buy dox. bu am ay matériel. soxla benn 5 millions garantir ci benn individu bu nekk fële nga garantir benn matériel buy jar 17 millions. même neexul dugal ci nopp. waaw mais xam fi ñu ko mën a blâmer mooy. le fait que employé mi def loolu te yëgul te mu moom société. mu ñu nekk directeur bi mais mu moom. loolu aussi c'est paradoxal. loolu laa wax loolu yenuwul maanaam. mais loolu laa la foofu lañ ko blâmer foofu lañ ko mën a blâmer. ñun fii ñu nekk nii tey xel xalaatul nga toog 10 mois fayoku woo mën nga syndiqué mën nga grève mën nga dóor ci taabal ji mën nga dugg génn mën nga taal ay kii mën nga takk moosa yu xonq lépp mën nga ko def mais sa xel mayu la yow Mantoulaye nga jël karkaasu bugaan gu yàq gee taxaw fee ñetti at muy sama gerte ba mu jëkkoon yow nga xam taxaw ni fee juróomi at sa xel mayu la nga def ko feexaay di ko jaay pour fayeku moo tax man la problème bi foofu la nekk. y a un problème ay employé moom problème de gestion la parce que moom nee na yëgul donc en tant que ku moom su waxuma la directeur mais ku moom société kon amul droit topp sëñ bi bu dee yëgul garantie bi employé am def moom nee ci ginnaawam la ko employé mi def kon na topp ay employé am dëgg la moom nee ci ginnaawam la ko employé kon na topp ay employé dëgg la wax nga dëgg ma ci ginnaawam moom la ko employé mi def topp ay employé moom wax na ko nee na boobu nekku fi woon moom kon na topp ay employé moom nekku fi de ne waaw kay lu employé yi def moom ak employé ban relation lañu am ak sëñ bi ak employé yi ban relation lañu am ak sëñ bi tamit débat la foofu parce que moom ci waxam yëgul dafa demoon voyage bi mu ñëwee voyage la yëg histoire bi commencé topp pour jël otoom dossier baa ngi dossier bi mu ngi soog a commencé ci base bi mu ngi soog a leer dossier bi waaw dossier bi Mantoulaye moi je pense merci Fatima Aïdara sama benn xarit la bu attiré sama attention ci loolu que Mansour une entreprise sérieuse mënul traiter directement ak benn individu ci garantir matériel buy jar 17 millions pour benn somme problème bi foofu la 5 millions boo xam patron d'entreprise ba nekk yëgul mais sans accord employé ñoo ko def c'est un problème problème bi wax naa la foofu la c'est un problème problème bi foofu la parce que moom waa ji ci waxam yëpp ñu am ba def loolu waa ji ci waxam bi yëpp il te dit dama nekkoon voyage bi ma ñëwee laa ko yëg yenwul maanaam kon moom li Mansour wax balaa moo topp si dafa war a topp ay employé ba noppi waaw charge bu njëkk bi foofu y a des non-dits Mantoulaye am na ay non-dits ci biir. Et puis comment ça se fait que moom responsable d'entreprise de société même bu fekkee da nga nekk bitim réew nga jël gestion bi dénk ko ay nit comment ça se fait que amuloo regard ci sa société ni muy doxee amuloo suivi ci fonctionnement bi ni muy demee ba mu war a mën a yegg ci situation boobu employé bi am fitu garantir mais peut-être problème ba diggante moom ak employé la peut-être problème bi foofu la aussi kon na topp employé mais rien ne nous dit que topp leen aussi mais moom précis moom waxu ko mais rien ne nous dit que ni topp leen moom waxul benn yoon ci waaw peut-être laaj ñu ko loolu mais moom waxul benn yoon ci digganteem ak employé mi naka la leen toppee wala topp leen wala topp na leen loolu dinaa ko laaj léegi nii mais li ñu mën a xam daal mooy man fa sama xel njëkkee xalaat leen mooy le fait que moom mu nekk patron entreprise bi moom entreprise am dem bitim réew ñooñu am fitu tayle otoom ci ginnaawam donc am na ñooñu loo xam ne peut-être def nañ ko loo xam ni moom waa ji yëgul wala ñu def loo xam ne ci ginnaaw waa ji lañ ko defee waa ji ba mu ñëwee peut-être mën na leen ci topp wala mën nañ topp dinaa ko laaj léegi téléphone antana laaj wala ñooñu waxuñu ko dëgg antana naa ko laaj naa ko woo léegi téléphone antana ñu dugg ci deuxième bi rek le temps ñu koy woo léegi nii ñun ñu dugg chimère man daal bizarre boobu moom jarul sax antana dañuy woo waa ji léegi alaaji dañuy profité dugal bii rek ñu mën koo woo benn soxna la bii boo xam ni
doomam moo jàngi woon bitim réew ñëw wala sax foofu la ko dalee jafe-jafey xel mais daal wax ji mooy yaay ji lay bañ a gis ba da koy menacer de mort gaañoo na nag yaay ji gaañ yu métti boo gisee bopp bi dañ koo ñaw ba fii yaay ji loxo bi aussi presque handicapé na da koo dóor ay jaasi dóor yu métti. góor la wala jigéen góor la donc yaay ji ndimbal rek la ci bëgg ak faju kon ñu déglu ko Chimère. booy da nga ñëwoon test tey lan moo doon yitte bi. yitte bi mooy li ma tax a ñëw test mooy mbokki Sénégal ak sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew dama am nattu bi nag mooy yàlla daf maa jox benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen. yàlla def doom bu góor bi jàng fii ba jóge fi dem France jàngi fa. yàlla teg ko mu am feebaru xel bi nag maa ngi moom bokkuñu bàmmeel maa ko jur waaye bokkuñu bàmmeel du lu muy jël drogue wala lu koy tax am feebaru xel nattu suñu borom moo ñëw. yàlla nag bu ñëwee ak nattoom danga koy gëm. waaw ma jaaxle lool ndax feebar bi am naa moom fukki at ak ñeent fu ne daw naa fa jëm lu ma amoon def naa ko ci waaye feebar bi wéragul feebar bi lim koy xiir mooy day xeex di yor ay ngànnaay di dóore man mi yaayam dóor na ma ba ma entré hôpital nee na du ma bàyyi dana ma rey. waaw ma jaaxle nag moo tax ma ñëw fii testé pour di sàkku ndimbal ku ma mën a dimbali ba sama doom jooju ma faj ko ba mu wér ndax sama bakkan fi mu ne mi ngi ci xoot su rak magam ju jigéen bakkanam a ngi ci xoot papaam ji ko jur bakkanam a ngi ci xoot. yéen dong dëkk. ñun doo nga dëkk waaw te fi mu ne nii man sax léegi dëkkatuma ak moom ndax nee na daf may rey ba taxu naa wuti feneen fu ma dëkk. jaaxle naal ba àgg ci lool bu di sàkku ndimbal ku ma dimbali lu ma faj sama doom jooju. feebar bi fu mu ko dalee France wala Sénégal. feebar bi France la ko dale fu ma dem nag xamal nañ ma ni dañ koo yàq. pour bu mu am dara bu mu tekki dara nay wëndeelu ci àddina di dem. yow tam jëmoo ci def ay ñaan ngir mu wér ci lu jëm wala. jëm naa ci def ay ñaan waaye ñi may def dem liñ ma laaj aw ma ko ndax gannaaw yàlla benn doom bu góor boobu laa yaakaaroon sama àddina yàlla def ci nattoom mu feebaru xel fi mu ne mi ngi nii ñu téye ci camp tëj ko kaso ndax xeexam boobu muy wër di xeex. waaw dañ koo tëj kaso. dañ koo téye fi mu ne nii ci kaso bi. ndax feebar bi muy xeex bi muy wër di xeex day xeex rek bu ko dikkalee day xeex. amul jàmm ci àddinaam amatul jàmm ci àddina ndax métitu coono bi mu nekkee ci àddina. man sonn naa moom sonn na suñu mbokk sonn nañ ñun ñëpp jaaxle nañ. ñi ko tëj xanaa xamuñu ni kii xelam neexul. xam nañ ko waaye xam nga ku feebaru xel yenn saa yi nga wax ju xaw a nite yenn saa yi feebaru xel bi daal di koy sonal jàpp ko ba dootu xam lu muy def. maa ngi daal ñaan ci ndimbal lu ma waaye mën a dimbalee ba ma faj sama doom jooju ba mu wér ci kàttanu yàlla ngir jëmmi Seydina Mohamed képp kuy soppe Seydina Mohamed maa ngi la ñaan ndimbal nga dimbali ma mën a faj sama doom jooju ndax mu wér ndax sa fi mu ne nii maa ngi ci xot du mën na maa rey mën naa rey magam bu jigéen mën naa rey papaam mën naa rey keneen moom mën nañ koo rey yàlla neen na ko sawe benn bakkan mel na na soowee nga bakkani doomu aadama yëpp kon maa ngi ñaan ndimbal ku ma dimbali ba ma mën a faj sama doom ji ba mu wér ndax yoruma la ma ko faje jaaxle naa fa bu jaaxle di yem fi mu nekk nii ci kaso est-ce que defu fa tamit loo xamante ni si xëy na maa ngi fay xeex wala bàyyi na xeex bi. fa mu nekk xeexul waaye dañoo laay ay garab pour ñu di ko jox pour calmant pour mu mën a calmer ba mën a ba bu duf def benn coono foofu waaw. loolu la man daal maa ngi ñaan dimbal ku ma mën a dimbali ngir yàlla ngir jëriñ jëm Seydina Mohamed ma mën a faj sama doom jooju ba mu wér. maa ngi koy ñaan dimbal mu tàllal naa ko loxo na ma dimbali ndax jaaxle naa fu jaaxle di yem jigéen laa amul nijaay papaam mag la mi ngi toog benn place dematul dikkatul am na lu ëpp juróom-ñett fukki at man mi ko jur jaaxle naa fu ne daw naa fa jëm daw naa ba xamatuma fu ma jëm kon maa ngi sàkku ndimbal fu ma mën a dimbali ngir yàlla ak jëmmi Seydina Mohamed nga dimbali ma faj sama doom jooju ma rey mbaa mu bañ a rey kenn mbaa kenn bañ koo rey ku ma dimbali daal sowe nga bakkan sowe nga ay bakkan laay wax sowe nga ay bakkani bakkan ndax mën na maa rey mën naa rey sunu waa kër mën naa rey papaam mën naa rey jigéenam mën naa rey jàmbur yàlla te bu boobaa damay gën a sonn kon bu leen ma seetaan dimbali leen ma te yàlla tax ngir jëmmi Seydina Mohamed jërëjëf. kon ñiy déglu ñëpp képp koo xam ni am nga orientation ci mën a dimbali waxambaane wi nga dimbali ñu ngir ñu mën a am saafara ñu mën a am saafara waaw vraiment ñu ngi koy ñaan ko mën a dimbali ci faj rek waaw ñu ngi koy ñaan bu baax
ngeen baal ma Omar Sy moom dafa réeral carte d'identité nationalité mauritanienne ci taxi la ko fàtte ajuma bi passé diggante Sacré-Cœur ak terminus Mamel ay côté 19h kon ku ko gis mën nga ma ko indil fii ci Zik FM nga laajte Mami Samb rek Zik FM carte d'identité Omar Sy nationalité mauritanienne. kii nag yàlla na ko yàlla saafara waaye yaaw may ko wér. amiin su ko defee mu mën a delluwaat ci ay activité amiin. alaaji xanaa ñu bàyyi la nga ñaan en attendant suba bu ñu amee sëñ bi ñu dellusiwaat ci dossier bi. waaw dinañ def le tour nag pour am sëñ bi nag. waaw dossier bi day xaw na wala ku ko jege rek nañu dimbali jege ñu. parce que dossier bi daal. pour andi version sëriñ bi. ak moom waa ji sax mu dellu si waat indil ñu yenn point yoo xam ne vraiment des na leer ci sunu bopp yi daal. parce que. ndax. wante la da ngaa waxoon nga yow waa ji. waaw mais waa ji waxam man mënuma cee jàpp lu tënku nii parce que leerul parce que man li ma bëggoon xam surtout mooy parce que ci enregistrement bi boo déggee nee na dañoo jox sëriñ bi oto bi ginnaawam. maanaam moom dafa dem voyage ne employé dawal leen yóbbu sëriñ bi mais ci waxaatam ni mu waxee nee na ma bi ñu joxe oto bi moom mi ngi fi woon bi mu déclenché procédure bi décembre ci la door a dem voyage maanaam décembre 2017 ci la déclenché procédure bi ci la dem voyage. et puis donc moom moo doon jëflante ak sëñ bi avant employé. benn ñaari bis bi muy bëgg a jël si otoom ñëwul pour fay intégralité bi dafa ñëw pour avancer sëñ bi. 3 millions sëñ bi bañ. donc tombé wuñu d'accord pour police mën a entamer benn procédure bu war a dem tribunal. parce que jugóowuñu. procédure d'enquête. d'enquête. parce que moom fayul sëñ bi. sëñ bi daf ko lebal 5 millions di fayoo ko 6 millions. léegi loolu la mu jox mu ñëw di ko jox 3 otom di ko avance 3. sëñ bi am na 3 bañ. sama benn dafa compliqué sama benn xarit bu yëngu ci wàllum jënd ak njaayum oto. mu ngi naan gis nga ci entreprise dafay am tout le temps benn responsable des marchés. te même directeur général bi moom amul droit laaj responsable des marchés bi sans pour autant moom avalu comité de direction bi. DG bi ak DAF maanaam c'est toute une organisation. ci wàllum jënd ak njaayum oto je pense pas que même moom sax mën na yombee noonu même étant directeur général de la boîte. ni mu ko neexee mu jóg rek noonu santulu sax soit ñu jaaylu wala ñu taylelu sans pour autant que administrativement comme je dis mu am traçabilité. xam nga li officielul moo tax xam nga li mu def ni officielul moo tax. ci bu doon loo xam ne par exemple da ko doon def ko ci banque. def ko ci structure boo xam ni mën nañ jàpp ne loo xam ni lu officiel la luñ mën a teg loxo la. mais lii dafa mel ni man ma nekk ci kër Bougane Gueye Dany gi di traité ci suuf ak leneen. xam nga la mooy lu officiel. yow tay Mantoulaye tay tu as envie vraiment di jaay ay jaaro ay caq. mais am nga këyit bu tudd registre de commerce ak ni ne yaa am nga entreprise. au moins doonte woon ni junni dina jóge ci yow ci at bi dugg ci keesu état bi. da nga nekk ci règle. bu la neexee nga dem defarlu sa ay facture sa en-tête ak sa papier parce que tu es normalement installé quoi. donc loolu boo amee luy liggéey lu tolloog sagaru 500,000 rek. lii yoon mooy da nga war a taxawal lu mel noonu. surtout ngay jaay. man waa ji fi ma ko blâmer dafa bëri de. parce que moom marché noir bi. moom moo ko jëkk entamé. parce que sëñ bi lebal na ko mu fay ko mu lebalaat ko mu fay ko ci fayin boobu muy sëñ bi lebal ko fukk moom mu fay sëñ bi fukk ak ñaar. sëñ bi lebal ko ñaar fukk mu fay ko ñaar fukk ak ñeent donc yàgg na koo jëflante sëñ bi. bu mujj bi mu jox ko oto boobu garanti ko. est-ce que lépp lay jëkkee da doon garantir wala déet. pourquoi bii jamp ba mu garantir oto boobu noonu. mu lebal ko ci mois bi ñetti weer après mu ñëw bëgg a jotaat. li ko sëñ bi lebaloon. te bii dafa wax ni waa ji sëñ bi lebal na ko bi mu koy lebal 5 millions yi daf ko jëkk avance 2 millions. après mu mottalil ko 3 millions. ci diggante août ak décembre. diggante boobu bëgg na fayaat sëñ bi. mu ñëw pour avance ko ci kanamu police dafa teel a dem police wax bi. ci kanamu police mu génne 3 millions. sëñ bi ni di ko jël. walaal. xam nga donc xaw na compliqué. alaaji man fa muy tëjee sama wax rek. mooy ñett yi alaaji. fa muy tëjee sama wax ñett yi la. waaw benn bi mooy. sëriñ bi peut-être am na droit ne du ma jël 3 millions avance. mais est-ce que am na droit ne alalu jàmbur yàq naa ko duma ko delloo. foofu laaj la mais beneen laaj bi may laaj mooy au-delà de l'aspect financier au-delà de ñoom lu ñu séq ci wàllu lebal ma fay la temps lebal.
est-ce que problème bi nekkul feneen. est-ce que séquñu leneen ñoom ñaar. ba tey jii nii mu war a mën a am. loo xam ni peut-être jaral na leen ñoom ñaar ñëpp ñuy xëccante oto bi. parce que je pense que ci bu ñu analyser wax ji rek. ñoom ñaar yàgg nañ jëflante yàgg nañ juboo musuñu am problème yii. tey bu problème bi juddoo je pense que ni peut-être leneen am na seen diggante lu tax sëriñ bi jàpp fi mu jàpp lu gën a profond waa kay sëriñ bi jàpp fi mu jàpp moom mi it mu jàpp fi mu jàpp ne sëriñ bi dina ko delloo oto bi par force sëriñ bi ni ko duma la ko delloo je pense que ni wax ji moom lenn rek moo ko mën a leeral. lenn rek moo ko mën a leeral mooy sëriñ bi ñëw. sëriñ bi ñëw rek moom moo koy leeral ci même dossier bi man laay wax laay. ci nga nekk nii loolu rek moo ko mën leeral. waaw waa ji tey waa ji mën na topp sëñ bi. ci kaw bu fekkee li ñu jëflante woon bindoon nañu ko ni sëñ bi dafa nangu lebal waa ji 5 millions. pour waa ji fay ko 6 millions. waa ji kon na bàyyi dossier ko oto bi sax déjà premier dossier bi mën a toppee sëñ mooy affaire usure. déjà mooy waa ji sëñ bi waxoon nañu ko début reconnaître na. non dañ ko koy conseillé moom pour mu boole wala ko ci. waa ji reconnaître na ni mais est-ce que bindoon nañu ko. buñ ko bindee ni la sëñ bi lebal na ma 5 millions pour ma fay ko 6 millions. loolu day am doole ci kaw sëñ bi. waaw day am doole ci kaw sëñ bi loolu wax nañ ko dès le début. waaw. ku moom oto bi moom moo ko moom. wala ci turu entreprise bi ci turu entreprise bi la nekk loolu leeral na ko. oto bi moom moo ko moom mais ci turu entreprise bi la nekk. liiral sama xarit bi lim la wax. waaw parce que xam nga dafa bëri ay non di yoo xamante ne daal vraiment xaw na doy waar tuuti. xaw na doy waar xaw na kéemtaane. bon. peut-être que de toute façon moom bu ñëwee indi sa version des choses. dina tax xëy na mu xaw a tane tuuti compliqué na daal mais compliqué na de. en tout cas sëñ bi leble moom du début à la fin défendre ñu ko benn yoon. mais moom dañu koy blâmer ci précipitation. nee na am na kayit yooyu ngay wax noonu. mën nañu ko envoyer. non xam naa ni soxla wu ñu mun koy envoyer parce que xam nañu ni entreprise la. nee na am na raison de plus moo tax ñu ni am gi mu ko am nekk entreprise. am na ko jëflante nee na entreprise bi SUAR la baax na. non jëflante non bu ñu koy xam nañ ni am na entreprise. parce que non kayit yi ngay wax léegi moom lay wax non kayit yi ngay wax léegi. waaw am na ko ci garantie yeeg façon bi ñu ko doon joxante yooyu la nii. mën na ko mën na ko justifier. mën na justifier ci nee na moom plainte am surtout ci usure la doon wax. mais kon ke bu ko toppee dina am dëgg est-ce que am na avocat. nee na surtout plainte am ci usure la doon wax est-ce que am na avocat. waaw c'est ça. kon dossier dafa la yëg. c'est ça non ñun xam nañu ni waa ji du début à la fin moom bu fekkee ni mu ko waxee noonu la moom moo ne ci dëgg. nee na moom dérangé wu ko sëñ bi bañ ne du jël 3 millions. waaw mais le fait que sëriñ bi ne du ma jël 3 millions mais oto bi yàq naa ko. waaw. sëñ bi te mënuma la ko delloo. wallaay nee na foofu mooy problème. wallaay débat moo yaatu lay. mais ca début ba la ñu disqualifié ñeenti charte yi nga xam ne yëpp tax na sëñ bi moom moo tooñ. ñu tege ko ne ba noppi léegi nag ñëw ci waa ji moom itam ak njuumte yi ko arrivé ci biir doxalinu entreprise am. pour mu mën ko éviter. en même temps mu continuer dossier bi. mën a am dëgg parce que il faut mu jël avocat. nee na plainte bi ci ñaari la tënku. parce que nee na plainte bi benn bi surtout ci usure la mais beneen bi ci destruction de biens déposés en garantie. en garantie. nee na ñaar yooyu la porte sëñ bi mën ko utiliser tooñ na benn ñaar bis des dafa leble fayeeku loo xam ne institution financière donc moo am sañ-sañu def ko ci am réew. ñetteel bi nag bu dee ci wàllu diine mooy sëñ bi wax na loo xam ne defu ko ak yeneen yu ci am doole ga mu wax ni moom la am ba fukk waa ji mën koo topp ci yoon te jabur boobu yàlla donc moo am doole donc bu dee ci wàllu diine moom ñeent day kepp bu dee ci wàllu yoon nii sëñ bi day kepp ci wàllu usure. day kepp itam ci yàq alal juñ ko garanti. mais moom mi nga xam patron d'entreprise la moo ëpp sëñ bi ay garantie. moo ko ëpp valeur ci kaw ni muy doxale ci wàllu gestion. bu ko sëñ bi ëppee alal itam buy doxal ak moom na doxalin wu leer. comme yàgg naa jëflanteeg sëñ bi cette fois-ci mais pourquoi garantie. entreprise am doy na garantie mais du ma jël benn motos ni jox ko parce que moom mooy ëpp crédibilité sëñ bi c'est-à-dire li ma ko bëgg a fàttali mooy. mu gën a gëmaat boppam ci wàllu moom li mu yor. et puis topp xeex bi pour gagner ko. il faut am courage topp moom nee na da koy topp nee na ci plainte am ba tey moom ci ay kàddoom laay sukkandiku nii. nee na reconnaître na erreur am devant enquêteur yi yëpp. te nee na pare na sanction bu yoon teg ci moom ci erreur bi mu def ci maanaam doxalin bi daal ci leble ma fay la temps. nee na sanction buñ ko teg
moom nangu na pour jël sanction boobu noonu moom pare na ci parce que nangu na def na ay erreur ci transaction bi ni mu demee erreur yooyu tamit lu ko ci loi wax ne lii nga def erreur sanction naa la moom pare na pour dékku sanction yooyu. waaw mais na jël avocat bu baax. topp sëñ bi. parce que nag sëñ bi moom nekkul ci kaw loi ci Sénégal. waaw na jël avocat bu baax. alors jàmm kenn du ko yàqee noonu parce que am nga ay quelques talibé c'est pas lu may loolu sëñ bi ubbi nañu suñu ay micro nag bu fekkee bëgg na répondre mu ñëw joxe xalaatam. waaw moom le concerné nag encore une fois ñu wax leen ni du ñu accepter le concerné bu fekkee xam na ni moom la mu yebal benn talibé wala benn bëkk nekk comme ce qui s'est passé avant-hier ak meeting ba ak yooyu noonu vraiment ki mu concerné ki leb la xaalis moom daal bu bëggee répondre mun nañu ko envoyer benn reporter mu wax. à envoyer sax lu bariwul lu muy am. mais pour honorer ko mun nañ ko envoyer kenn sinon moom mu déplacé wu ñëw wax. wala mu woote téléphone sax. waaw bu wootee téléphone mën nañu ko jël aussi. voilà donc loolu yëpp possible na macha allah. yàlla baax na yàlla gaaw a trouver en tout cas une issue de sortie par rapport ak problème mais yii de c'est tellement fréquent. xëy na bosam moo feeñ. c'est mon problème am mooy. lan dossier bi lu tax mënta fexe ba àgg tribunal moom loolu rek mooy problème am moom. na ko entamé waat. defaat beneen plainte. na gis benn avocat bu normal mun na jël huissier de justice nettali ko mu bindal ko rédaction bu baax. mu wut avocat. bu ko defee ci biir fi mu waxtaan ak huissier bi ak avocat bi daañu ko jox ay conseils xelal ko fi mu juume yépp. mu jël ko ay points pour nangu ko reconnaître devant le tribunal mais ñu jox ko alalam. sëñ bi daal na xam ne moomu dëkk bi. kon ñu ngi koy woo moom sëñ bu dee mu ngi koy dégg it ubbi nañ ko suñu ay antenne pour mu ñëw moom it waa ji liñ la mën a conseiller mooy aussi bu dekkee ni woo na la ne la mun na la jox delloo njëgu la nga fa amee mooy 11 millions yi des. mu delloo la ko it loolu lañ ci bëggoon saafara gën a juddu. est-ce que oto ba yàqu na sax est-ce que yàqu oto bi huissier moo ko constaté. parce que oto bi diggante 3 mois boobu est-ce que mën na. mënul yàqu nee na août la ko jox. mënul yàqu décembre la entamé procédure bi maanaam oto bi 3 mois la am ci sën bi. oto bi 17 millions du yàqu ci 5 ans. du yàqu ci 6 ans 3 mois. oto 17 millions day daw 10 ans te du yàqu. 3 mois lañ la wax nag parce que kenn du kasaree noonu oto nag. bii nag 3 mois lañ la wax maanaam août la ko jox décembre la ko réclamé mu bañ mu porté ko plainte. ana man sama saxeetu mbaam bii donc am naa man juróom benn at te maa ngi noddantee ko doon. juróom benn at te maa ngi noddantee ko doon. bàyyi leen ni ngeen def. waaw ba nu ñu bàyyi sunu xel yi ñuy fo. nee na moom moo wax devant enquêteur yi ne oto bi yàqu na. loolu nag na ko huissier constaté. waaw kay wax dëgg yàlla. suñu bëgg na doole de. xam naa ne daal war nañ daal di gën di professionnel vraiment. ci suñu mbir xam nga problème bi yëpp foofu la tëddee. lii lépp nag wax ji yëpp loolu la. manque de professionnalisme kese la. il faut que vraiment ñu bàyyi yenn. ay taalibeem la ko jox ñu xale yi jàng comptabilité yaa ngi ci dëkk bi bari loolu di taxawaloo wala ñu xam ne au moins sax xëy na entreprise de comptabilité kese mais koo xam ne sax au moins mun na la aider quoi. ba nga mettre sur pied boo ci xamul dara da ngay woo ñu ci xam ñu gérer la. yow it nga topp ni ci manque de professionnalisme lii rek lay andi. am lépp lu société di laaj. juridiquement parlant nga taxaw dëgër. sama xarit bële nekk Médina Ahmed Diop damuy defar kilimu oto. da ngay ñëw nga xam ne kii ouvrier la mécanicien tôlier ak yooyu noonu mais nga gis bureau administration. bu normal organisé. yow boo nekkul xaritam comme man nga xam damay ñëw rek ñu ko sa waaye dóoral ma lii waaye jox ko ñu ko ataaya 1000 francs ak yooyu wala sax mun ma waaye doom baay demal. gis nga entreprise day am traçabilité boo ñëwee liggéey si. da ngay ñëw ñu defal la facturation wàccee la lépp bindal la ko vraiment yow da ngay am cawarte liggéey foofu parce que da ngay xam ni même bu dee mécanicien tôlier wula leneen. kii c'est une entreprise boo xam ni amul ay kasaw. moo tax dañoo mën dañ fay dem parce que voilà quoi. ñoo mën informel te informel baaxul ci dara yii rek la lay jural. guute yu ni mel. da ngay dem ba boo nekkee ci dëgg sax boo taxawee ci kanamu yoon dëgg googu da nga koy ñàkk. doo am dëgg ndax defoo li nga war a def. teguwoo ci yoon wi nga war a tegu. yow fexe nga ba taxawal nga sa société. existe na bel et bien ñëpp xam nañ ne sa bos la yaa ko moom. ngir yàlla doxalin bi ci biir ngir mën a sàmm li nga xamante ne mooy sa moomeelu bopp ak ñi fay liggéey da nga leen amel ak itam. du dëgg ñooñu itam am na lu la war ak ñoom donc nga doxal yoon. mooy tëndiku vraiment dugal beeg génnee bi daal wax dëgg yàlla doy na waar. ci mim réew il faut ñu arrêté. léeg-léeg it jafe-jafe yi day tënku ci yenn institution financière yi nga xam ne ñoo fi nekk procédure yi xaw na yeex lañ leen di teg xaw na metti aussi. léeg-léeg da ciy tënku te ñoom it léeg-léeg urgence xot leen ba ñii it ñoom ñooy profité ci lii. nañ xalaat ci projet pour lii. comme taxawal na dara daal nañ xalaat ci projet. institution financière yi nañ xalaat ci projet yi mu leen teg.
nekk. parce que moom li mu taxawal nii kës néew ci loxo boppam moo gën a jafe li ci kanam. nay xalaat ci ay projets yu muy présenter ci institution financière pour décrocher quelque chose. waaw ñun daal vraiment dañ koy wax noonu pour mu gën ci xalaat ba yu mel ni dootul am parce que kii rek bu déggee wax nga xam nelawul. waaw xam na bu baax li muy def. donc non les leçons la sax ëllëg bu boobaa. naaru góor mooy moom ak ñeneen ñi def ni moom rek. waaw li ñuy wax fodul jawaat moo ko dal. naaru góor moo fa kastalu. mu ngi noonu doy ma ñaan. xam nga ñu kii ñu. alaaji Carrefour automobile dafa mel ni ñoom ñoo nekk ci tës gi maanaam fu mu nekk nii ñu ngi koy dund daal. yow lépp loo wax rek lu mantu laay wax rek ñu indi ay argument di leeral ko très bien. moom waa ji nee na jàng na bu baax ci li ñu wax nee na jàng na. non dëgg la nee na jàng na bu baax xam nga ndeysaan neex na waxal moom. non dama dégg ma xam ni kii dafa fakkastalu. neex na waxal mais du como. waaw neex na waxal. moo tax ma teel a génne ñeenti points yi nga xam ni. sëñ bee moom fakkastalu na ci noppi léegi nag ñu waxtaan ak moom. waa Carrefour itam ñu ngi ciy bokk. waa Carrefour auto ñoom kay ñu ngi liggéey lu am solo. ñoom lu ñu wax lu mat a bàyyi xel la parce que bokk nañu ci entreprise njaayum woto yi njëkk existe fii ci Sénégal. ba ñu nekkee fële ci male yàgg na fa ñu. ñoom it dañoo war a ñëw nag sax joxaat gaa yi ku ne oto ba ci buggaat comme Carrefour auto gii. dëgg la jox Chimère jox ñu ñun ñëpp équipe borom kër gi ñoom yëg nañu ne man saxeetu mbaam lay dawal. ah waaw Carrefour auto mooy ñu ngi lay dégg. boo xam ne boo ci defee ñetti téeméer essence. ñu lay dégg Omar Sy ngi lay dégg. nañ ñëw ci tës bi def partenariat. voilà dem kër Songo ñëwaat Dakar ci 1500 yi essence du jeex xam woto boobu baax xam woto boobu mooy woto yi jëkk yee nga xam ne carburateur bi day topp. ah doy na waar yàlla baax na nga tane ko ñaamul kalandoo. en tout cas yàlla baax na. nan ñëw lëkkaloo ak kër gi ki may poñe xam naa ko ki may poñe nan ñëw lëkkaloo ak kër gi dina ci am solo. yàlla baax na ñu ngi nuyu Bass Kébé bu baax a baax itam. kooku turam yi commencé benn tudd. kookal la. borom kër gi waaw borom kii wala du moom. kooku may wax ko lu kan la Bougane. moom la wala Bougane. waaw Bougane la yàlla baax na. mi ngi dégg de mais booy wax loo xam ni bëgg koo dégg du répondre du réagir du def dara. waaw mais comme yaa ngi ñuy dégg rek baax na quoi. dégg na Bougane. dégg na laaj ñu ñaan. ñoo ngi xuus rek de. ñoo ngi xuus de. jigéen ñi nga xamante ni bii seen jëkkër dafa am benn soxna yàlla ñu am wujj. amiin. yii dama bëgg góor ñi nga xam ni ñu ngi ziar bu baax sëñ Habib Sy Alamine suñu sëriñ boobu suñu xarit la suñu auditeur ñu ngi koy ziar bu baax a baax Yacine Faye ñu ngi lay ziar ñi nga xam ni ay góor la ñuy am benn soxna te bëgg ñaareel wante ragal koo am yal nañu ci yàlla dimbali. amiin yaa rabbal alamin.